ak dëgg la ñuy woote ak njub waa asamaan xam nañu ko waa suuf xam nañu ko. وكن نبي للإله سورا زاد إلى المدينة المنورة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ñi ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp, mbokki taalibe yi fi teew yëpp, ñu bàyyi ko ci dëkk bi ak ñi bàyyi ko ci gox yi ci réew mi. di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol sëriñ Maam Mor Mbàkke mu tegal ñu koy loxob suñu waajur sëriñ Keeba mu jottali ñu ko waa dëkk bi yëpp ak njaboot gi. ngir njëkkanteeg waxtu wi rek ñi ngi fas yéene waxtaane ak yéen waxtaan woo xam ne dafa jëm ci li nga xam ne moom mooy tasawufu sunni wala nga ne tasawuful islaami. moom la ñu war a waxtaane insha allahu taala. mu jëm ci ay anam, mooy wane lan mooy tasawuf, wane itam umpale gi nga xam ne nit ñi umpale nañ ko tam fees dell ak ay njariñ yooyu biir ak yooyu bitti, ak itam ñi nga xam ne umpale nañ ko gisin yin ci am, ñi nga xam ne dañuy ŋàññi tasawuf ñenn ñu ci nekk ci gan wet lañ ko xool ba tax ñu sikk ko, ak itam kan mooy suufi bi dëgg-dëgg, ndax am nañu ŋàññi tasawuf ngir ay jëmm yu ñu gis ne dañoo woote ne ay mutasawifoon lañ te seenu doxiin ak seeni jëfiin dëppwul ak alquran dëppwul ak sunna, ñu jaare ci jëmm yooya ba ŋàññi tasawuf te fekk ñooña duñu ay mutasawif. waxtaane it ni nga xamee ne ni la nekk di loo xam ne jullit bi mënta ñàkk mu dund tasawuf, ndax mooy ni nga xam ne mooy yéwénal digganteem ak boroomam subhanahu wa taala. muy loo xam ne jamono ji umpale nañu ko lool, waaye muy lu ñu yàgg umpale itam, ndax Cheikh Ahmadul Qadim mi nga xam ne ci waxtaan wi ci ay kàddoom la ñu bëgg a jaar, andi na doomu aadama yi ni ñu umpalee doxinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam te ak riir sabab ko, ak itam ni ñu ko umpalee ci defar gi muy defar nit te jamono yam ko doon wax yàgg na lool, ndax téere boobu mu bind muy masaalikul jinaan ci ak njëlbeenam la ko bindoon, te lam ca doon wax ca yooyu jamono da ngay defe ne tey jii rek lañ ko war a wax. tasawuf di loo xam ne dafa làmboo jikko yu rafet yi, loolu lay def ci nit, da koy jox salaahiya. tadammanat xisaalil anbiya wa saalihil xalqi wal awliya. jikko yu yonente yi ak awliya yi ak saalihin yi moom mooy li muy def ci doomu aadama. muy loo xam ne boo ko toppee ba ci biir sax da ngay gis ne farata la ci kenn ku nekk, dañ ko umpale rek. li ko waral nag mooy ñàkk xañ na jàng dëgg-dëgg tasawuf ak ñàkk xeeñtu jaar-jaari gaa yu baax yi, bañ umpale ci lu bari daal di jot rek ci li ñu taarix andil, te taarix lim ñu andil lu ci baree rek tëddewul noonu. taarix dëgg jotuñ ko, liñ jot lépp lu ñu bindaat rek la, te ñu ko doon bind dañoo jëm ci wet ga leen soob rek wàcc ci yeneen wet. bari na ay gaa yu baax ci saxaaba yi ñoo xam ne daanaka doo leen dégg. mi ngi mel ne ni ñu doon bindaate taarixu Sénégal rek bu yàggut, nga xam ne ñi koy def dañuy xool wet ga leen soob,
ñu waxe ci nu leen soob la ca des ñu jaare ci nu leen soob loolu rek moo amoon démb ba tax na taarix bi ñu jot dëgg-dëgg wuute na ak li nga xam ne moo amoon gaa yu baax yi ànd nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon dund tasawuf muy alquran ak sunna bari na ci loolu ñu nëbb ba seen doxin yooyu daal di réer hada wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala annaasi ixtafa wa tabiatha siratu sahaba zawi lhuda wa nuuri bil ijaba cheikh ahmadul xadim nee na yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon day réer na nëbbu na ci nit ñi te nee na ak réer gu bari moom moo ko sabab daal yoon wi saxaaba yi jaaroon itam noonu la mel nëbbu na ci nit ñi te ak réer rek moom moo ko sabab looloo tax ñu umpale lu bari ci seeni mbir ba lu baree bari ci seen doxin woowee ñu umpale ko te fekk seen dundin woowu moom mooy tasawuf benn jullit bu mu mën a doon ngir addunaam yéwén digganteem ak borom subhanahu wa taala yéwén du mën a ñàkk mu dund li nga xam ne moom mooy tasawuf moo tax imaamul Ghazali dem ba ne sax moom fardu ayni la ama tasawufu fa fardu ayni la dal Ghazali bi dooni may ni Cheikh Ahmadul Xadim nee na tasawuf ci déggin wi ci imaamul Ghazali am te ànd na ci ak moom mooy mën nañ ne fardu ayni la mënta ñàkk ci nit ki nga xam ne ab jullit la te gëm yàlla daan ne arkaanuha naarifu minha sab'a sumtan wa juu'an suma ijtinaabal bidaa wa tawbatan wa zaharan wa uzla suma istiqaamatan fa ni'mat ghazla muy arkaan yi mu àndal danañ ci dikk ci kanam insha allahu taala sëriñ bi wax ne man day wax naa ne génération bi muy jamono jii te jamono jooy yàgg na lool mu ne qultu fa jiilu sa zamaani jahiloo ilma tasawufin fa xayra nixmaloo daal waa jamono ji day umpale nañu tasawuf umpale gi ñu ko umpale nag tax na ñu neenal aw yiwu bare bare woo xam ne faat na leen ndax ñi ngi ko mënul jële ci dund li nga xam ne moom mooy tasawuf is jahilu bi kawnihi sabila li xadratillahi fa xaabu jila ndax nee na dañoo umpale ne tasawuf aw yoon la wuy yóbbu nit ci sunu borom subhanahu wa taala di ko yéege ci xadaraat yi umpale gi ñu ko umpale ba négligé ko nag tax na nee na ñu ñàkk yiwu bare ndax mooy leeral xolub nit di fóot mooy fóot xolam di leeral xelam di dundal ruuxam kon ki ko wan ginnaaw buntum yi di ubbiku ci digganteem ak boroomam yooyu du mën a ubbiku moo tax mu ne bi ñu umpale ne mooy yoon wi leen yóbbu ci yàlla ba sàggane ko loolu xañ na leen aw yiwu bare wa jahilu bi kawnihi xayra duhar yowma tahaabuni isal xawlu xadar nee na umpale nañ ne tasawuf mooy li nga xam ne boo ci jaaree da ngay làq aw yiwu bare mooy ngën gi ab denc lu nit di denc ngir ëll yowmal xiyaam ba ko génnee man caa fay ay aqam ba des ci yiw loo xam ne dana ko permettre mu mën a texe dugg aljanna waaye nag umpale gi ñu ko umpale tax na loolu ñu daal di koy ñàkk ndax tasawuf moo lay wan ne julli say farata rek doyul ci koor ak ci julli ak ci azaka ak ci seede ne yàlla mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom tasawuf moo lay tàbbal ci li ñuy wax nawaafil yi soo jullee ba noppi daal di naafile bala ngaa julli tisbaar naafile ñeenti rakka boo jullee tisbaar defaat ko avant takkusaan nga def ko ginnaaw timis nga def ko ginnaaw gee nga def ko alquran nga di ko durus lu bari di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu bari di coobarewu di koor ngir woyofal sa bakkan ak yëkkati sa ruu di yëkkati ci li nga am di joxe te jëmm yàlla tax donte kaasaka egsiwul nawaafil yooyu loolu tasawuf moo la koy may waaye boo toppee ñi nga xam ne ñoom seen gisin mooy rek say farata mooy li la yàlla sant mooy li nga mënta ñàkk a def li ci des moom amoo jotam ba lu bari nga négligé ko wala ñu wan leen dafa amul solo loolu tax nañu bari ñàkk yiw boo xam ne mënoon nañ koo def ci espace vide di diggante yi ñu deful dara waaye booy dund tasawuf moo lay dugal ci yoon woo xam ne sa dara du neen ci say guddi ak ci say bëccëg
fenn fu nekk da nga am loo fa roof ci jëf ju baax muy yiw boo xam ne sunu borom mi ngi la koy téyel ëllëg moo tax mu ne tasawuf dañoo umpale ne mooy li nga xam ne mu gën a gaaw ci jox la yiw boo xam ne ëllëg dana la doy sëkk ngir nga mën a mucc wa jahilu bi kawnihi xayra ulum yufni lfata umruhu fiha umum nee na ba tey umpale nañ la tasawuf mooy li nga xam ne moo lay jox ngën gi xam-xam boo xam ne jar na nit jeexal ci tàkk ak dundam ndax tasawuf ci ngay jaar di sàbbaal sunu borom subhanahu wa taala di jàng alquran di julli àndante geeg sayxul kaamil mu jaara yow ci maqaamaat yeeg xaal yi ubbi la ci xam-xam yoo xam ne ña jaar ci yoon woowu rek ñoo koy yër kon nee na bokk na ci luñ umpale muy umpale duñ umpale ne tasawuf ci ngay jëlee xam-xam bi nga xam ne moom la rabbaani yi amee te mooy maarifatu billahi muy xam sunu borom subhanahu wa taala ci tasawuf ngay jaar ngir bunt yooyu ubbi ko ci yow wa jahilu bi xawzihi istiqaama wa man'ihi alfata min almalaama nee na bokk na ci li ñu umpale dañoo umpale ne tasawuf moo lay jox li ñuy wax istiqaama mooy nga jaar ci yoon wi nga xam ne ci la sunu borom subhanahu wa taala bëgg nga jaar ci ginnaaw bi nga gëmee yàlla ba seede ne yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom siraatal mustaqim bi nga jaarloo tasawuf moo lay orienté ci anam googu inna allazina qaalu rabbuna allah loolu bu amee iman dikk na waaye summa staqaamoo ñu daal di jub nag jaar ci yoonu siraatal mustaqim loolu tasawuf moo la ci jaarale ñooñu la alquran wax ne ëllëg duñu jàq duñu tiit suñu demee ay malaayika danañ leen teeru tatangal leen ci ndigalu suñu borom subhanahu wa taala tatanazzalu alayhim almalaayika alaa taxaafu wala taxsunu leen wa abshiru bil jannati allati kuntum taw'adun loolu tasawuf moo la koy jox ndax boo ñëwee ci àdduna li lay xëccoo dafa bari lool da nga fi fekk bakkan fekk fi bànneex fekk fi àdduna bi nga tàbbi ci biiram ak seytaane ñoom ñëpp ñu lay xëccoo tasawuf nag moo lay orienté ci yoon wi nga xam ne mooy tax nga mucc ci ñoom ba jàll ci sa borom subhanahu wa taala wan nga ne ñeenti noonu yooyu bu ci ne am na ngànnaay lu ngàbb bëgg la koo dóor am nga ko sa boo ko mën a nax ba tëj ko ci li kulli sitnun wa silahun yu'lamu fa adxilu wa kassiru fa taslamu loolu tasawuf moo la ciy dimbali kon ñu bari umpule ne lii la tasawuf làq ci ay ngëneel moo tax ñu sàggane ko nga jàll ci ñi nga xam ne ñoom yëmuñ ci rek sàggane tasawuf waaye sax dañ ko sikk di ŋàññi ñi nga xam ne dañuy dund tasawuf ñenn ñu ci nekk am na anam gun taxawe am na ñoo xam ne sax egguñ ci umpale ko dëgg-dëgg ndax ci lañu judd ci biir ay mutasawifoon di ay nit yàlla fii ci Sénégal ci lañu judd ba xam-xàmme xañ na rek xol bu ñàkk a nangu akuk noonoo ak soxore mooy tax sooy dund tasawuf moo tax booy dund tasawuf ñu mën lay sikk wa baaduhum lil hiqdi ghayru murtadi bihi li kawni qalbihi daa maradi nee na am na ci ñoo xam ne li tax ñuy sikk ñuy dund tasawuf nee na ak soxor rekk la ak ñàkk bit ca la ñuy def ak xol bu ñàkk a laab ñàkk a defaru moo tax ñuy sikk ay mutasawifoon ak di leen ŋàññi nga xam ne foofu ak soxor a fi nekk sax waaye du ak ñàkk xam dëgg-dëgg wa baaduhum yanmihi li taamuqi fi diini wal ifraati la taalluqi
mu ne am na ñoo xam ne ñoom li tax ñuy sikk tasawuf dañ ne daal ak teengal la ci diine, ifraat la, teengal la ci diine waaye nag mbir yi eggul foofu dëgg-dëgg. nga xam ne jëppuñ ne da ngaa war a def su julli farata rek toog fa am yeneen yooy def, waaye dañoo jàpp ne mën ngaa sëlma rek jug dox dem ci sa yitte. jàpp ne koor moom koor ba koor doy na ci, nga xam ne dara looy dolli góor-góorloo di ko rattaxale sa diggante ak sa borom ñoom xamuñu loolu, nanguwuñ ko. julli ci yonente bi sax dañ naan la génn rek, dañ naan la génn salaatu rek la ñu reconnaître te googu yonente bi da ko waxal boppam muy gi ngay def ci taaye muy salaatu Ibrahim. waaye salaatul fatiha ak geneen salaatu gu mu mën a doon nee nañ loolu ak neen la. jàpp nañ ne boo defee say farata rek doy na, jàpp na ne loo ci doon rek tee nga diine la, def luñ la santul la, boo defee dana yàlla sant rek doy na. nga xam ne jëppuñ ne war ngaa koor ngir woyofal sa bakkan ak yëkkati sa ruu, jëppuñ ne war ngaa def ay naafila yu bari ci ginnaaw say julli, jëppuñ ne war ngaa yor sa kurus di tudd yàlla lu baree bari. moo tax ñoom seen yoon nekkul ci yëg yàlla ak yëg-yëg, ndax yoon wi koy maye yëmuñ ci ñàkk cee jaar waaye dañ koo weddi. nee nañ ifraat la ak teengal la ci diine, loolu moo tax ñu sikk ko. wa baaduhum yazummuhu lil kasali wa xubbi shahwatin wa kusrin malali. nee na am na ñoo xam ne ñoom ŋàññi gi ñuy ŋàññi tasawuf li ko waral mooy dañoo tàyyeel, ñu munta dem lañ te bëgguñu ko dem, dañoo bëgg bànneex, topp seeni bànneex, gaaw a yokkat ba mënuñoo dem te bëgguñu ko dem, ba tax na ku am yittey dem ñu sikk la. sëñ bi wane na ne nee na ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom du muyu ni ñu tasawuf yëmuñ ci weddi ko waaye dañu koy ŋàññ ngir lii nii, te ba mu koy wax yàgg na lool te loola ba léegi moom moo nekk. waaye mu ne in jahiloo tarshidahu lil xalqi wa fadluhu alladi bada bil xaq falaa yuwaari shamsa kawnu dil ama laysa bi mubsirin fawqa sama. ne ne bu ñu umpalee tasawuf defar gi muy defar doomu aadama ak ngëneel li ci nekk ba tax ñu sikk ko ak de ko ŋàññi, ne leen leer ne jant bi kenn mënu koo muur, selmaxa si mënta gis. sëñ bi nee na bu xëyee ne jant bi génnul du tee ñi ami bët xam ne jant baa ngi ci kaw asamaan. dem na ba ne wasaatul miidaani laa yux fiiha ibaau namlatin sulukan fiiha. nee na mbedd mu yaatu lool bu aw xorondam taxawee ca koñ ba ne du dem ndax mbedd mi daa xat, ñi ami gët ñoom xam nañ ne mbedd mi yaatu na. dem na ba yéem sax kiy weddi tasawuf ana lan moo tax mu war a taxaw di ko weddi. yaa ajaban kayfa yuzammu ilmun maarifatun bihi la abdul gunm. nan la ñuy yéeme xam-xam boo xam ne xam ko lépp am koom la, koomu biir la, mu yëg-yëgi ruu ak i xam-xamam. aw kayfa yaxtaqiru zul aqli ulum mabda'uha zuhdun wa xibbuha naim. ne na nan la ñuy xeebe boroomam xel, nan lay jekkee di xeeb xam-xam boo xam ne njëlbéen nga leen njëkk a def ci yow muy dëgg loolu àdduna jibloo la sa borom subhanahu wa taala, te mu jig lépp di tawfeexi suñ borom. kon tasawuf am na ñu ko wan ginnaaw, loolu dafa tax nag jamono bu nekk ñu war koy xamle. boo koy tënk rek da ngay wax ne mooy sellal lépp looy jëf jëmmi suñ borom subhanahu wa taala tax, lépp looy jëf jëmmi suñ borom subhanahu wa taala tax. moo tax wax na ne wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamin fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari. nee na dëgg-dëgg suufiyu
mooy koo xam ne xam na te jëfe la mu xam jàng na ba xam li suñ borom digle mu nekk ca xam li mu tere mu bàyyi ko di ko sellal di ci góorgóorlu ca dëgg-dëgg góorgóorlu ba mujj nee na ab xolam sell lool set wicc fees dell ak ay afkaar yoo xam ne afkaar ilaahiya la muy xalaat màggug suñ borom gi subhanahu wa taala mumtali al qalbi min al afkaari munqatian li rabbihi min al bashar musawiyan dinaara ayn bil madar mooy ki nga xam ne dafa dëdd ñëpp ak lépp ak fépp jëm ci sunu borom subhanahu wa taala wàcc lépp ba nee na or ba wala xaalis ba xàmmewu ko ak doon suuf ndax yàlla nangu na xolam fees na ko dell fees dell am xelam ba gisatul dara nee na kooku mooy soofiyu yàlla fees na dell xelam fees dell xolam soo ko fekkoon mu dëkk ci glace yi gën a kawe di sol jesneer yi gën a seer di war siyaara murabba yi gën a confort du tee yàlla la cay yëg jamaalullahi la cay gis waaye du dox digganteem ak borom subhanahu wa taala rijalun la tulhihim tijaratun wala bayhun an zikrillah lu gën a am solo bu ci àdduna bu teewoon ci moom tam gisu ko day gis ne xéewal ak suñu borom la waaye sax loola daf koy jàngat mu delloo ko ci suñu borom subhanahu wa taala loola di ko woon jamaalullahi ni nga xam ne bu la leen feeñoo ne jalaalullahi la koy wan rek mu jëfandikoo ci sabr wala rida li kay laa taasaw ala ma faatakum wala tafrahu bi ma ataakum du ñu am dara ci teraanga ba puukariwu ci wala ñu naw ko du ñu ñàkk wala ñu dund ay jafe-jafe ba saalit boo xoolee jataay bi ku ci am teraanga dend ka gën a ñàkk koo xam ne buñ ko yóbbaale du am lu ko yóbbu soo xoolee seeni kanam doo leen xàmme amul benn taasir boo xam ne ki am wane na ko ci kaw ki ñàkk waaye ki ñàkk amul benn jeexeetal bu nit boo xam ne ak ñàkk koy waral ndax li gën a foor lañ am ci seen xol muy leer ak sunu borom subhanahu wa taala loolu mooy li nga xam ne moom la tasawuf di indi ci doomu aadama buñ bëggee ñëw nag ci la tax nit ki mënut a ñàkk dund tasawuf moo dafa am luy cosaanam loo xam ne moo nekkoon trésoram démb ak bërki démb mu war a góorgóorlu nga jotaat ko te jaar ci yoonu tasawuf moo tax mu jot ko bërki démb ñaa ngi woon ca ndeyjooru aras di sàbbaal sunu borom subhanahu wa taala di dund ci ay leeram démb ñaa ngi woon ci biir aljanna ak sunu maam aadama muy teraangay zahir ak baatin muy ruu ak bakkan waaye ba fa la fa xewee ba suñu borom feeñal fii ci kaw suuf ci yërmandeem ci li ñu diggaat ñu war a góorgóorlu ngir dellu ndax ba mu leen teree ne leen bu leen lekk ci garab gi wala taqraba haasihi shajara bu ngeen ko defee da ngeen tooñ seytaane foofee mu nekk ca roon sajaratul xinab wàqantee ñoom nax leen ba lekk leen ca garab googa loola taxoon na mu am num def ci ñoom loo xam ne mënut a ñàkk génn la ko jiitu bu ñu masaan lekk ci biir aljanna dañuy ñaq rek mu rees ànd ak odeur ba gën a neex xet waaye bi ñu lekkee ci garab gu leen yàlla tere nag mu nekk lu war a rees war a génn ci suuf bu ñu tollee ci loolu fu ñu taxaw rek malaayka yi ne leen ëpp naa def béréb yu taaru yu am solo yi kenn du fi def lu mel nii ndax da ngeen koy def ci njowaani urus yi wala jardin yi ëpp naa def ban jaaxle ba jaaxle la suñu sayidna jibril waqante ak ñoom ne leen liñ leen wax dëgg la yéen nag yéen a tooñ ndax da ngeen a mooy ndigalul seen borom da leen a digal te defu leen saytaane ndax leen digal leen ba ngeen topp ko ca lam def waaye seen borom buur bu baax la boo xam ne bu ngeen ko jégguloo mën na leen a jéggal da ngeen jéggul seen borom ñu tàmbali def rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin di jéggulu ba suñu borom jéggal leen
ne leen waaye rek loolu ñoom wax nañu dëgg loolu foofu du bérébam ne leen adduna képp moo fi xeebu boo xam ne fa ngeen ko war a mën a defe ji kon nag dem leen adduna ngeen defe ji ko fa kàddu suñu borom jëf lay doon ba mu leen ko waxee rek la gis seen bopp ci kaw suuf kon lan moo la indi ci kaw suuf jël satala ni nga xamee ne boo bëggoon a yees lu dugg ca war a bëggoo faa yàgg la la fa yóbbu rek la fa yóbbu adduna daanaka loolu la fi indi kon ndax da nga koy def dëkkuwaay ndax da ngay tànn adduna kon nga réer mu laaj bu góorgóorlu ngir delluwaat foofee ñu nekkoon bi aadama nekkee ci suuf ak xawa ca noonu ñu dajee ba suñ borom ne leen ànd leen am leen di doom ak i sët ci ndigalu suñ borom ñi ànd ba noonu ca doomu aadama yu bari feeñe keroog na leen suñ borom wax na leen du ma yem ci bàyyi leen noonu danaa fi rotalaat ay ndigal ak i tere danaa leen digalaat tere leen su ngeen góorgóorlu ba ci fi ndigal yi su ngeen dellu si ma delloo leen aljanna su ngeen jëfewul ndigal yi nag dellu defaat ay moy ma yóbbu leen safara booba da caa boole kas fu leen ban janloog sawara nga xam ne xam nañ ci ayu bis aadama daal di tiit jaaxle lool ne ko samay doom ak samay sët ñoom lan moo leen di musal suñu borom ne leen duma leen bàyyi danaa yebal samay ndaw ci kaw suuf yu leen fii fekkaat di leen andil dëgg ak njub su boobaa ku leen topp danañu la gindi te boo dellusee doo jàq doo tiit imma yatiyannakum minni hudan fa man tabi hudaaya fala yadillu wala yaxsha loola la yàlla tàmbalee woon ci ay mursaloon ak i anbiyaawu ba mursaloon yi jeex ku mënul awliyaaw yi xutba samaani di dikk di liggéey boobu ci kaw suuf suyuuxu tarbiya yi nga xam ne ñooy tarbiya doomu aadama yi ak di leen tarqiya liggéey boobu la ñu amee ci kaw suuf muy ay ruu yoo xam ne yàlla daf leen a niit ba noppi digal leen ñu niit ñooy ñi nga xam ne ñooy xàll yoonu tasawuf ndigal li yonente yi amoon ci woote jaam ñi ngir mucc loo teg leen ci yoonu mucc loolu la ñu am dañ ko am ci geneen anam gu bokkut ak mursal rek yonente bi dañ ne ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan liggéey boobu moo nekk liggéeyu nit yàlla yépp ci kaw suuf dara du seen itti lu dul ñoddi doomu aadama yi fóot seen xel ak seen xol dundal seen ru jébbal leen seen borom subhanahu wa taala ñooñu da leen dund bu woote duñ ne mursal laa waaye boo liggéey jàkk yëpp ne bépp mën sëru wàqante la ñoom moom ci nga topp leen ñu defar la ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo xàll li ñuy wax tariqa fekk nañ fi sariya waaye itam tariqa dafa am ndax moo ñu yóbbu ci xaqiqa sariya mooy li ñëpp bokk muy jëfe ndigali suñu borom yi ak mooy tënd ko ay tereem waaye tariqa ahlul himma ñoom ñoo ko moom mooy ñi am himma am iraada ci yàlla am azm muy ak dogu muy nammeel ci suñu borom subhanahu wa taala ak dogu ak hëdëf objectif boo xam ne du dara lu dul yàlla nga xam ne buñ gisul ku leen yóbbu ci yàlla sax danañ tañaw ndax bëgg nañ yàlla te mënuñoo ñàkk dox ci moom ñoom la suyuuxi tarbiya yi di jëflanteel di leen tarbiya ci seen bakkan di leen tarbiya ci seen ruu di leen delloo ci seen borom subhanahu wa taala wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana ñooñu yàlla moo leen dig ne dana leen ubbil aw yoon te mooy boole leen nit yàlla yi ngir ñu yóbbu leen seen borom léegi nag li tax nit ki mënut a ñàkk dund tasawuf mooy ngir loolu mën a ubbiku ci moom mooy foofee mu doon dund ëllëg biñ dikkee dañ ko dugal ci bakkan biñ ko dugal dafay njëkk a màgg moom ruuxam daal di mel ni ab liir bu ñu dugal ci biiram bakkanam moom mooy jëmmam moo soxla woo lekk ak naan ak nelaw ak bànneex bakkan boobu dem bay aw waxambaane wu mat sëkk ñu door laa tàmbalee wax na la yow am nga ruu xun koo xamut te mooy secret bi la ci sa biir nga xam ne moo lay jokkaleeg sa diggante sa borom sa xam yàlla sa yëg yàlla sa jokk ci yàlla ruu moom mooy appareil di koy def
daal lay wan ne war ngaa góorgóorlu ngir mu dund ngir yooyu feeñ ci yow. daañu ne bul topp rek mbokk bakkan waaye ruu nga toppal sa ruu ak ruu yi nga xeetoon. doomu aadama yi léegi dañuy topp rek wetu bakkan topp deret ji waaye ruu gi moo ëpp importance. dafa mel ni rek appareil téléphone boo xam ne téléphone bi dafa bëgg a topp mbokkam ci ne maanaam piis bi bu dee orange wala muy tigo masalan maanaam orange piis yi orange yi ci des ñoom ñooy mbokkam ci côté ruu ni ma ko bëgg a misaale waaye bu mu topp nag mbokkum marque téléphone maanaam di wax piis sàngam ne ko yow ci Nokia nga ne ci laa nekk comme sama mbokk nga na bokk ak moom ci réseau bi muy nekk ci orange baa mu nekk ci tigo maanaam bokkal nit ki ci ruu foofu ëpp solo waaye bañ a bokk ak moom rek ci marque bi ñu ma dugal ci lañ la dugal yaa ngi ci Samsung ci Samsung laa ne man tam kon ay mbokk lañ déedéet li gën a dëgër mooy ki nga bokkal ab reen bokk lu ngeen yëg waaw kon ruu yi xeetoon bu leen gisee doo leen yëg na leen wuyu woote biir googu ràññee ko tey ci wuyu tey ci des réponses loolu mooy tax nga daje ku la gindi léeg-léeg rek nga daje nit ku sell muy ab jaamu ko ci yàlla nga am lu yëg ci moom loolu bu ko bàyyi mu dem signe la boo xam ne boo ko toppee ci la suru di gindikoo ñoom seen daxwa loolu la yëg-yëg la bu la maasee rek topp ko loolu ci lay jaare nga jot ci sayku yooyu ñoom ñoo lay tarbiya ñoo lay tarxiya ci li nga xam ne mooy tariqa te mooy yoonu tasawuf mooy fàttali digli suñ borom yi muy julli ak koor ak yi ci aj yëpp waaye jëlaat nawaafili teg ci sa loxo digal la ngay naafile digal la ngay koor yi ngàtt ga digal la ngay jàng alquran lu bari digal la ñuy tudd yàlla lu bari loolu nekk li ngay góorgóorloo ngir joññ sa ruu ba nafsul amaara bi suuf biñ la fekk bi nga màggee fiñ la fekk loolu nga jóge fi ñëw ci nafsul lawaama nafsul amaara bi suuf mooy bi nga nekkee xale ba xam-xàmme tàmbalee xàmme ñu xamal na ne am nga ruu nga war a góorgóorlu ci jaamu yàlla ngir mu dund loolu mooy nafsul amaara bi suuf mooy njëlbéen gi nga xam ne sa bakkan dafa nat li nga xam ne moom mooy sa ruu nga xam ne fu bari fu bakkan jañoo jëm fa rek sa ruu dana ko topp ndax daf koy ëpp doole foofu am sayxu nag ak jëfe ay ndigalam ak moytu ay tereem ci lay jàppalante yow ba sa ruu mën a génn foofu tënk ko ci jéng yooyu ko bakkan jéng nga daal di taxaw ci nafsul lawaama mooy bëri nga ba dañ ci nafsul lawaama nafsul amaara bi suu mooy fi bakkan bi noté not gu mat sëkk boo ñëwee ci nafsul lawaama nag mooy fi sa bakkan tolloo ak sa ruu nga xam ne nuttutul ko not gu mat tinkiku na ci moom ci bi nga tàmbalee di jaamu yàlla ka sàbbaal yàlla bakkan ruu rëcc na ci moom di màgg moom itam ndax yaa ngi jaamu yàlla di sàbbaal yàlla loolu di dundal sa ruu ci jamono boobu itam yaa ngi def mujaahada di not sa bakkan muy wàcc bakkan léegi mi ngi wàcc ruu mi ngi yéeg loolu moo tax ñu dem ba tawazun tolloo loolu mooy nafsul lawaama ni bakkan ëpp woon doole di xëcc rek di yóbbu ci la ko neex mënatu ko waaye rek daf lay yedd bakkan léegi day yedd ruu di la yedd ci jëf yu baax yi ngay sonal sa bopp guddeeg bëccëg yëpp nga naan la bul def lu bon déedéet waaye mu ngi lay yedd ci yu baax yi nga ne ndax ba mu ëpp doole da lay dif rek yóbbu ci la ko neex léegi nag comme doole yi dafa tolloo sànni xeer ak yedd la rek la man mooy nafsul lawaama waaye yow ruu itam jékkoo ko bakkan jékko nag mën ko yóbbu yow itam fa la soob yow it li nga man mooy su la woowee ci lu ban nga féqu bañ waaye jékkuwu ko yow it jékku mën ko yóbbu fu la soob ndax doole yi dafa tolloo ba tey loolu mooy nafsul lawaama nit bu góorgóorul mën na fee yàgg ba jeexal fi dundam ndax doo mel neen lu sotti da ngay baax tey ban suba sawar tey taayalaat ndax ruu natut bakkan natut yaa ngi ci diggante bi rek di wëndeelu waaye foofu boo góorgóorlu sayxu bi ci jëfee ndigalam ak bàyyi ay tereem téye azkaar yi ak salawaat yi nawaafil yi ak alquran yi
ruu gi day gën a dund ba léegi nag daal di ëpp doole bakkan ba taxaw ci nafsul mutmainna. nafsul mutmainna mooy contraire nafsul lawaam amaara bi suu mooy ruu gi nga xam ne léegi moom itam jékkuwaat na bakkan ba nëpp ko tiim ko ni ko bakkan tiime woon bu njëkk. foofu fi ngay door a tiim ci ko ci lu bari saru am kàttan sawar man lu baree bari ndax léegi yëmatul ci tolloog bakkan waaye daf ko ëpp doole léegi na ko bakkan defoon ci njëlbéen nat ko léegi ruu moo def noonu moo nekk ci kaw dal na xëccootut yaa ngi ci xab du bëstu bu am solo boo xam ne bàyyi lu bon yomb na la lool te def lu baax yomb na la lool foofu sa xel mën na fee gën a gaaw lool soo góorgóorloo tuuti rek xam-xam day ñëw ndax xel mi léegi leer na xol baa ngi jëm ci set te yaa ngi zikkar bàyyi woo nuurul xekk ma day tàmbalee niit mbir yi tàmbalee set ci yow nga am ak ràññee kaw lu ñu tàmbali di firiku ci yow loo xool rek doo ko bàyyi mu jàll loo xool rek gis xaqiqam nga xam ne bu njëkk yaa ngi doon xool ci aynu sharia loo ne jàkk saahir sa ngay gis daa di zikkar daa di boole zikru ak fikru daa di sikkar lu yàgg xalaat lu yàgg door a mën a gis baatinu loola waaye boo xoolee rek aynu sharia ngay gis loola mooy bëtub saahir waaye boo sikkaree lu yàgg xalaat daa di jàll ci egg ci gis ko ci gisu xaqiqa aynul xaqiqa ci sa njëlbeen waaye bi nga góorgóorloo ba nuurul xikma gën a nit sam xel xam-xam gën a ñëw ba nga egg ci nuurul maarifa foofu nag léegi fi ngay gis mbir yi dëgg-dëgg léegi sax aynu zahir bu njëkk a gis waaye aynul baatin mooy njëkk a gis aynul xaqiqa léegi sax loola jàkk xaqiqa ba ngay njëkk a gis door a wàccaat ci zahir si xool ko ci zahir waaye ci njëlbeen gi zahir ngay gis settantal zikkar te amul door a daj dara ci biir waaye da ngay dem ba mu ubbi ko rek léegi ba nga xam ne sax gis-gisu baatin bi sax mooy njëkk a teew ci yow nga door koo wàcceewaat ci sariha muy tàmbali gi nga tàmbali góorgóorlu ba nuurul hikma ñëw di la niital ba nuurul mahrifa wàcc si di la niital kaw ni bi tàmbalee firiku ci yow lépp di la xamal sa borom di la ko jàngal ba mel ne li ngay gis lépp day buuxante di njëkkante lenn lu nekk naan maa lay jàngal sa borom nga ne jàkk jant bi rek mu ne man doy naa ci jàngal la ne yàlla rek yàlla te kenn du yàlla ku dul moom ci sama kawewaay ni ma kawee ni ma toll sama tàngoor ki ma bind te moom ma not ma ci jëbaru te may dox ci coobareem man rek doy naa firnde ci jàngal la ne yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom weer wi di la ko wax biddi wi di la ko wax loolu jàkke rek mu sawar ci xamal la yàlla lépp di la woon amuk yàlla gi ak nekk gi nekk di kenn di lenn itam ak jëbaruti suñu borom ji subhanahu wa taala foofu gisatoo dara ci neen loo gis rek fa kullu man raa siwa allahu al ahad fi ayi cheyin fa huwa murtadun jahad loolu cheikhul xadim di wax foofu nga koy dégge fa kullu man raahu mu ne képp ku gis dara ba noppi gis ca lenn lu dul yàlla daanaka murtad na waaye foofu lim jublu mooy ku gis dara te gisu ca kàttanu yàlla ak xam-xamam ak sañ-sañam gis ca leneen boo weddi nga sa borom ca loola waaye foofu nag loo gisati rek kàttanu yàlla nga gis ak xam-xamam ak sañ-sañam ak jëbaruteem loolu boobaa gisutoo dara te gisoo ci yàlla waaye lañ ca gis du jëmmam waaye mooy kàttanam xam-xamam sañ-sañam fa kullu man raahu fii kulli ayaat nag jaadaloo minu bi afdalil ayaat daan ne ku am loolu koo xam ne loo xool gis ci yàlla mu la cay may tawfeex jamono bu nekk mooy mu la cay jommal nga ciy gën di yéem sa borom subhanahu wa taala foofu ngay gise yàlla amam gi ak nekkam gi kenn ni mu nekk alxayyul qayyum ni mu nekk kuy dund gu sax ni mu nekk di koo xam ne qayyumun bi zaatihi mooy yàlla dafa am gu sax gu dijj gu toog boo xam ne kenn mënu ko bëmax wala nga buddi ko qayyumun bi zaatihi lépp di la jàngal amam googu kooku tabaaraka ismuhu ay turam barkel na lool ndax asmaullahi husna yooyu mu ne walillahi asmaul husna fad'uhu biha ci nga jaar ba sam xel leer sa xol set sa ru dund ba nga am idraak googu ci sa borom kon turam yi gis nga ni mu barkeele moo lii fóot ba nga set niital la nga jàlloog màggug sa borom subhanahu wa taala qayyumun bi zaatihi waaye tabaaraka ismuhu
wa jalla jalaaluhu muy borom jalaal di ko màgg ku kawe ku yëkkati ko koo xam ne dooleem xëjul ci dara ni ko ku sell ko waxee sëriñ Mbàkke Abdullahi yàlla ñim daan compal ci jalaalam rek dañoo beewul ci kaw suuf ba daanaka xaw nañoo yàq suuf da ngay gis li fi jaar ci réew mi ci ay buur ak li ñu not ci ay baadoo la ba ci yenn homme d'état yi bu dee li jàlloon ci taarix da nga daan gis nit koo xam ne lu ndaw lañ koy def mu ko fayoo ci lu rëy am na kenn koo xam ne doomu nàmpaaleen képp lañ ko mas a rayal te sax daa tooñ ndax daa rey gilimu jàmbur kooku dikk mer rey ko muy mbokkum nàmpaaleem moom nekk dem nekk buur tax mu ne kenn kiñ ma rayal téeméeri nit laa koy fayoo ca xeet wa ko rey toog ca kaw montagne ba taal lu sibb bu mag ñuy jàpp ci askan woowu di indi muy rendi ne balaa bàyyi deret ji dina wal ba egg ca suuf ku ñu rey mu sànni ca taal ba mu ñor bare juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent jàpp ne mënta matal téeméer ci la door a gisee kenn koo xam ne xetuk ndawal gi ñu lakk ko indi bi mu ñëwee ñu laaj ko fekk ci bara jiib yooyu la bokk mu mottilee ko téeméeram ba kon jalaalam am nañu ko yàgg jëfandikoo dina doomu aadama yi waaye moom jalaalam da ko tiimaat ak jamaalam moo tax mu ne wa taala jamaaluhu jalaalam xëju fenn li ciy feeñ ci nit ñi rek lu ci nuru lu feeñ rek xamal ne suñu borom booba muñul na jaam ñi lu baree muñul mu leen muñul ba sës dóor li ne mosal tuuti loo xam ne lam ciy jiblu mooy ñu deltu ginnaaw rek zahara al fasaadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas te da ko def rek li yuziquhum baad allazi amilu te la'allahum yarji'un la ci jiblu danañ dem ba sës ci mooy ak féttéerlu mu dóor li ne mosal tuuti rek nee na rek ngir bëgg ñu dellu siwaat ngir jot ci yërmandeem waaye jalaalam tigu ko daanaka kenn ndax xëjut fenn bi jalaal ji nekk doonee lu nekk itam jamaalam daf ko muuraat kon yërmande mooy muuraat jalaalam jooju moo tax mu ne wa taala jamaaluhu kooku kay azza kamaaluhu kooku moo mat kooku mooy suñu borom subhanahu wa taala waaye lii lépp ci tënk rek li ci yóbbu nit mooy dundu tasawuf tariqa faw nga soxla ko yow mu ne da ngaa bëgg yàlla bëgg a jege yàlla te bañ koo jaawale ku lasaraar bañ koo jaawale ku njabar bu la nit wommat ci lasaraar bu la nit wommat ci njabar nan la wommat ci yàlla su yuux yi am yàlla te di ci yóbbu nit du ñu taxaw sa diggante sa borom di la baare te du ñu nangu kenn ko la baare ñoom ci yàlla lañ lay jëme dañu bëgg ay wéetal yàlla gu mat sëkk dañu bëgg laa ilaha illallah set ci yow wécc nga xam ne yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom te lenn du yàlla lu dul moom laa ilaha illallah lañ lay wax xamal la ko wax la nag ne la laa ilaha illallah du yàlla mooy buur kenn du buur ku dul moom ndax buur mooy nguur te kum jox nguur nga am nguur te nee na qul illahuma maalikal mulki tuutil mulka man tasha kon nguur moom yàllaa ko moom te am na ñun ko jox waaye li kenn lu mënta nekk mooy ilaah mooy nekk yàlla kon laa ilaha illallah mooy yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom waaye sax tekkiwul yàlla mooy buur kenn du buur ku dul moom tekkiwul tam dara amul lu dul yàlla wala yàlla rek fi de ni ko ñenn ñiy waxee naan dara amul lu dul yàlla mooy laa ilaha déedéet yàlla dafa am amal sa bët bi bu mu dal moomeelu yàlla la coobareem bi ci dox waaye du yàlla sa bët bilu ci suñu borom yëg la booleeg moom kon yàlla am na amal kon dafa am ak lim amal kon laa ilaha illa tekkiwul yàlla rek fi ne ak dara amul lu dul yàlla loolu ku lu koy wax rek am na fu mu la bëgg a dugal su noppee yow sax ci yàlla ji ngay bokk su boobaa ndax day mujj ne léppay yàlla féppay yàlla te loolu nekkut ilaahukum ilaahun waaxid kenn képp la di lenn loolu mooy laa ilaha illa su yéexu ñoom loolu dañ koy miit ci yow ba mu set wicc ba doo jaawale yàlla ak lenn wala kenn da ngay xam ne moom képp mooy kenn ku nit ñëpp wa huwa alqaahir fawqa ibaadihi xam itam muhammadu rasulullahi mu set ci yow ñu xamal la ne yonente bi abduhu la wa rasuluhu mooy jaamu bi yàlla la di ndawal yàlla lu mu yónni ci ay jaamam ba nga xam ne du sunu borom it du moom waaye jaam bu mu fonk la te tere ko te yëkkati ko ci mboolem kaw jaam ñi nga nangu ko muy sab sang nga wëlmatu ci alquran jum la andil ak sunnaam dañ koy dund itam ci Cheikh Ahmadul Khadim wax la kim doon ndax ñun kiñ ko mën a jàpp mooy li mu wax ne moom la te mooy abdullahi yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammad
fu mu waxee rek xam le na boppam xaala li wajhi llaahi abdullahi xadimu man awsaluhu lillahi waxtu wi rek moo xaw a jege te niñ ko waxee woon rek muy farata te waxtu wi gàtt boole ci waaye jàpp nañ ne kàddu yi lu mu gàtt riis na ci mën a jariñu mooy ñu xam ne daal yoonu yàlla farata la ci jullit bu ne ndax moo yéwénal digganteem ak boroomam rawatina ka am iraada munu cee ñàkk soobu te mënta ñàkk sayxul murabbi ñu ngi jéggulu ñëpp tey sant ñëpp di ñaan sunu borom subhanahu wa taala dajalewaat ñu fi insha allahu déwén ak jàmm yàlla na yàlla niit suñu xel fóot suñu xol dundul suñu ruu may ñu ngërëm ci barkeb Sëriñ Mbàkke Abdullahi ñu ngi koy ñaanal sunu borom guddal fanam yokk wéram kàttanal ko ba li mu bëgg a liggéeyal sunu borom te bëggoo liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëggoo liggéeyal sayxul xadim mu defe ko nu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom jërë ngeen jëf tubaarikàlla ak dëgg la ñuy woote ak njub waa asamaan xam nañu ko waa suuf xam nañ ko